بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه waaw amirul muminina bu tànnee qaadi qaadi ba lan lay def lu dul tëj téeréem te déglu amirul muminina li mu bëgg mu def ko yàqu-yàqu bu rëy ci juddoo te wax na ko moo tax ñuy werante qaadi war nañ ko fay walla waruñu ko fay ñuy werante ndax wakiilul xusuma war nañ ko fay walla waruñu ko fay wakiilul xusuma mooy li ñoo tudde tey ci arab yu bees yi li ñuy tudde muhaami yi wakiilul xusuma moo ëpp solo avocat nga tudde ko wakiilul xusuma moo ëpp doole nga tudde ko muhaami wante itam ñun dañu xaw am complexe yi ñoo tëral ci yu bees yi ñi koy defit layal nañ ko wax ni parce que jamono lañu bañ mu raw leen te jamono raw na leen ba noppi nag wax dëgg yàlla ndax sunu borom ak xereñam ni jamono doxe te conflit bi am diggante l'islam ak Occident conflit culture la moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay wata bu sagoo amee dana man bañ indi ay wante bu sagoo amul àdduna tukki te prince héritier bu Angleterre wax na ko nee na ñun li nu war mooy delloo mbàttu bi ci ndaal yi parce que itam nag bari na lu nu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge bari na lu ñu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge muhammadan fi ilmihi فالعلم فيه خسارة وملام مكبن رجالك الأحلام من لم يعد محمدا في علمه فالعلم فيه خسارة وملام من لم يعد محمدا في علمه فالعلم فيه خسارة وملام إن الحياة بكلها هي لحظة ينتاب
والإحجام وأمام آيات الطبيعة قد غدا تتخبط الكتاب والروام ما فيهم للناس إلا حائر ومحير تطغى به الأفهام لولا النبوة منك والوحي الذي سلكت بنهج سبيله الأقوام فأتى بي موسى بألواح صمت فغدا بإسرائيل في لزام وروى بي عيسى المسيح وحوله زمر بأوساط الرجال كرام وهدى بي أهل البساط محمد لتزول عن غاياته الأوهام فاسأل أجبك بأن نور المصطفى طهر به الأرواح والأزام الحادثات وما بها من حكمة وتنوب الأعوام والأعوام وتصرفات من إله القادر إذ لا يفي بالحادثات كلام فاجعل من الأشياء حدك خبرة بتفكر يدنو به الإلهام ما منتهى سقراط والملأ الأولى تبعوه إلا غربة فحمام وكذاك أفلتون في آرائي ما النقد حرره ولا الإبرام من لم يعود محمدا في علمه فالعلم فيه خسارة وملام أكرم بأحمد في نظام المولد أكرم بمولد أحمد من مولدي قل للسؤول فبدعة مرضية أعظم بها من بدعة لم تجحد كثرت أساطير الضلالة في الورى والدين معهود بما لم يحمد والحق عارية بأيدي ظالم والخير شر وديعة للمعتدي والعلم أضحى للهوى كمساند والعدل عدل تحت أمر الحسد والماء صرف في العناد وإنما حظ الأمير الفرد حظ المفسد لكن لدى أحمد من شأنه رد المخاوف كلها عن موردي كل شيء في العوالم كلها إلا كما خطت به الأقلام تاهت بنور جمالك الأحلام يا من هو الخلاق والعلام وأبى سواك الحق من ذي حقهم وأتت تؤيد ملكك الأيام فلا أنت رب واحد بصفاتي وفعالي بشهادة تعدام فلا أنت خير مكون ومقدر ومهيمن تجري له الأحكام ما كل شيء في العوالم كلها إلا كما خطت به الأقلام فالشمس والقمر المنير وغيره والأرض والمريق والأجرام تأتي لعين مراقب من نظرة فكما اقتداء رعاية ونظام لكن مولد أحمد لكن ذاتك لا ترى إلا كما تندك قرب جلالها الأعلام سلام هذا وأهل الأرض تطلب رزقها ماء ونبتا حوله الأنعام وخصائص الغازات والطاقات في سلب وإيجاب له الإلهام ما الناس ما الأكوان ما الملأ الذي في الجو ما الأفلاك والأرقام إلا غبار طار من قدر السماء
ومن السماء من الأمور إذا te su fekkee ni ci barke yonent bi dafa am benn nit ku ñuul jomi boppam ak bañ ku yab baayam dem na ba téere yi mu taalif ñépp ngi koy wut fi mu nekk jafe gi ëpp na mën naa wax ni ñaari at ngi ma topp ay wëllëre ba liñ ma ci amal juróom-ñett la te taalif la téeméeri téere ak ñaar fukk ak ñeent te neegar la papam du borom barke amul fànn bu mu ci tuddul amul mu mel ni kon doomu soxna yi kon ñoom lu ñu war a def kon ñoom lu ñu war a def ci biir jamono xam-xamu yonent bi ñu ko donn mu nekk ci seen dënn léeg-léeg ñu wax benn wax bu nga xam ne doo xam noo koy layale nga dem a dem ba jamono layal ko boppam loolu agsi nañ ci fu nga xam ni fii ci Sénégal war nañu seetaat seen bopp ci wàllu googu bu dee ci côté mag bu dee ci côté ndaw bu dee ci côté jigéen kenn ku nekk danga am ndono boo jëlee ci yonent bi waaye itam terewul ñu xam ni léeg-léeg jamono àgg fu nga xam ni kenn mënul tëb dindi ni jamono doxe kenn mënu ko la ngay man kay mooy bañ a weddi yàlla loolu ngay man bañ a weddi yàlla ndax li Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu waxoon dafay faral di wax ni jullit bu niséré na ko mottali yàlla àtte bi mu demee ba ñàkk yaakaar ci réew mi mu jël bagage am bu jekk
dem Madina pour dëkkaale ak yonent bi mag mu baax gis ko ni ko fii du sa place ndax gan nga fi te ñi fi ne duñu am kerse ci yow kon li ñu gis ni moo tane ci sa wàll mooy nga dellu soo delloo faatiye bi nga mokkal koo ko jàngal rekk baax na loola tax mu dellu si ba tax na tabarkalla léeg-léeg yoon ni la defal nangam gàllankoor am ngir soppi ko jamono yow nag yaay xam sa bopp yaay xam la nga mën ak la nga mënul waaw waaye ni par force ni ko yonent bi waxe laa koy appliquer doo ko mën doo am kàttanam mukk ndax ni jamono deme moo tax waaye su la neexee nga suturaal sa bopp ndax itam nit dafa amee statut doomu aadama dafa amee statut mooy jawaaz sunu boroom jox boppam statut bi mu jox boppam mooy wujub yàlla ne man rekk maa war waaw man sama dund rekk moo war ñi ci des ñépp seen dund dafa dagan wante warul maanaa lu ma neex ma def man yàlla ndax man rekk maa war man rekk maa nekkoon keneen nekkul ba ma xëy mu neex ma bind ñeneen kon ñi ma bind seen statut bu jawaase rekk la bu waroon duma leen rey waaye statut jawaase rekk la passé wu ko mi ngi mel ni 15 bi ci sa poche nga ni dama xiif dama bëgg a jënd mburu ci sama 15 bi nga dem ba jub jaaykatu marché 15 bi ni la tey dooma jënde mburu guro nga ma jënde noonu rekk la demee moo tax doomu aadama statut bu jawaaz rekk la passé wu ko lu mat a bàyyi xel yàlla li ko neex rekk lay def xamul leneen ndax lépp mooma bu loolu paase yonent yi la doxale suñu diggante ak ñoom ba itam jamono yonent yi tatawuraat yi am ba ñuy agsi fii ak kilifa yi wuutu yonent yi di leen seetal jamono ak jamono bu nekk la mu laaj ñu def ko loolu bu mu la teqale ak sa ngëm bu mu la teqale ak sa ngëm
waaye jamono dina di soppeeku loolu ku nekk xam na ko bu ko defee kenn ku nekk su fekkee am nga kilifa ga di la dimbale ci xalaat ka ca des am kilifaam di ko dimbale ci xalaat bu ko nee muurul mu muuru du rey wante itam muuru du alalu lislaam rekk jiitu na ko mais am na ñoo xam ne defe nañ ni alalu lislaam la mais du alalu lislaam jiitu na ko te am na ñu dul jullitit warlu ko ci seen bopp loolu am na moo tax jarul xuloo am na ñu nekkul jullit te warlu ko ci seen bopp am ñoo xam ne ñoo jiitu lislaam daan ko def mu mel ni kon jarul soow jarul xuloo ñu di ci seet rekk ndànk-ndànk ci ban façon la te bañ ko def yu nu xuloo boobu itam du ko mët nag dafa fekk dañu nekk ci système u jàmbur te mooy système u tubaab yi am na ci yoo xam ni dangay waaru ndax itam tubaab dafa bari doole te ñi ci ëppit dafa mel na dañu gaaw a sawar ci tuumaal jullit te kooku erreur gënu ko garaaw te li tax ma di ko wax bés bu ne dama ciy àtte ay nit yu ci bëgg a amante ay te du ko jar nag te du ko jar ñenn ñi seen gorooy dal ci seen kaw nangam ba bërki démb moo ci mujj te yooyu yëpp nag mëtu ko dëgg la nag jigéen am na lu ko yàlla defal li ko yàlla defal moo jur góor tabarkalla itam ci wàllu diine am na lu yàlla sàkku ci moom te mooy mu suturaal boppam ci biir loolu yépp it yonent bi dafa am yu bari yum ci wax nit ñi defe ni pour sonnal jigéen a tax mu wax ko mais xam nature profonde bu jigéen moo tax mu wax ko la mu ca xam kenn xamu ko waaw façon boobu ñuy interpréter wax bi mu wax ni na nga diisoo ak sa soxna wante lu mu la wax na nga def safaan ba kooku waxin la te it ci domaine psychologie la lu mu wax rekk am na cadre bu tax mën nañ ko ca dugal wante boo ko bëggee jàppe pour xuloo rekk àdduna tukki nde moom wax na ci làmmiñam ni soo bëggee def dara diisool ak sa jabar wante la mu la wax defal safaan ba wax na ko mais du caagi ni pour xeeb jigéen a tax mu wax ko mais xam nature profonde bu jigéen moo tax mu wax ko lu ne xam na ko tabarkalla yàlla ko xam na ko lu nekk xam na ko yàlla moo ko xamloo ba tax na kon nag suturaal sunu bopp rekk moo ci des
il faut que ñu suturaal suñu bopp ci côté bu mel noonu pour affaire muuru yi itam am na façon bu nga xam ni aayul mais am na façon bu nga xam ni ëpp na kooku dafay am waaye terewul yooyu yépp nag bu ko xuloo lal ndax bu ko lalee rek yàqu-yàqu am ndax nag kenn du yàllay kenn yàlla moom mooy yàlla moom ñi ci des dëgg la nag bu ñu la nee yonent bi wax na nàngam wax na nàngam wax na nàngam wax na nàngam ah bu ca xuloo juddoo rek ñaaw dikk sa boobu baaxul bi ci des mooy waxtaanu diine li ci Cheikh El Hadj Omar wax ne na ko fekk muy waxtaanu diine nee na laaj ko métier nee na bu la waxul métier mu wóor rekk mu ko mën a dundal nee na soo yeboo nga caw ko parce que waaraate wàcc na ko góor bu amul métier lu moo waaraate moo ko wax te itam noonu la àdduna it dafa jara bàyyi xel ba tax na yooyu yëpp jarul werante jarul soow fii tabarkalla ku ne xam na ni jigéen yàlla ko teral bërki démb la tubaab yi soog a nangu ni góor ñi seen intelligence presque 60% yi jigéen ñee ko def ci ñoom parce que góor espèce du dof rek la waaw loolu nag kenn du la ko defal nga di ko yabati waaye itam rek ñuy seet rek lu ne dafa am ndax téere bi mu def ci wàllu jigéen ñi moom jaaxir ak bi mu def ci wàllu li ñoo tuddee aar ak ñi ko jëfandikoo yooyu yëpp tudd na ko ci façon bu nga xam ni ca 3e siècle la woon ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono bu mel ni kon nag xam naa tolérance baax na ëppal rekk a bon tolérance baax na ëppal rekk a bon ndax yonent bi yàlla ko may xeetam warul ëppal fii warul ëppal fii na nekk ci digg bi rekk loolu moo war ci xeetam comme wax na ko ba noppi itam fokk ñu fekk ko ci loolu mooy li ci am solo